nguur gi nga xam ne taxaw na temm pour effacer daara ci Sénégal ci façon bu discret nag façon bu technique façon boo xam ne du am bruit parce que ñoom bu njëkk dañu ko daan def mu bari coow torop benn jéego bu ñu def dem ci média bi jéebaane ko nit ñi yuuxu mu bàyyi léegi dañuy dem ndànk par ndànk di dugg daara par daara di buddi xale yi di yóbbu ci dëkk ba li ñu tas ci ay daara bi feebar bi commencé léegi kenn xamul lu mu toll ñoo xam ne dañuy waaxu ba yegg ci ànd ak seen i secrétaire ak seen préfet ñëw buubu xale yi yóbbu ci turu feebar bi nee nañ feebar bi moo tax ñu leen di aar ban dëkk ci Sénégal nga leen di yóbbu bu amul feebar bi boo leen yóbboo fan nga leen mën a yóbbu fu nu dajaloowul ci centre yi centre Gindi ñu jël ay xale yi taalibe ca Casamance ñu jëlee fa ay xale yóbbu leen ba Kolda yóbbu leen ci benn jardin boo xam ne école français la woon xale yi jàngatuñu ñu dugal fa xale yi dajale leen fa lalal leen fa ay bassin yu bon ak i daggiti matelas yoo xam ne nee nañu dañuy aar xale yi waaw xale yi ñoo def seen i pexe ba génn ci seen i loxo parce que xale yi dañ ne dootuñu lekk dootuñu naan tant que bàyyiwuñu leen lu mat 25 taalibe ñu jël dugal leen ci ay centre ci taalibe yoo xam ne ñu ngi seen kër sëriñ di bay di dunde ñu ne dañ leen di aar ci feebar bi daara ji wóorul dem yóbbu leen ca centre ba dajaloo la rek te bi feebar bi commencé léegi ñoom amuñu feebar ñoom dara dalu leen yàlla moo leen di aaral seen bopp yaa xayti nañu dem faji ñi feebar te bàyyi waa daara ji nanu leen bàyyi waaye feebar bi la ñuy mbubboo ne dañuy aar daara yeey te du dëkk seen yitte du aar daara yéene wuñu leen 1 franc mais yàlla moo leen di dundal waaye dund boobu yàlla di leen dundal sax nga xam ne dërëmu état jëmul ci ñoom te ñu continuer di dund sax jaaxal na leen ànd ak loolu yëpp ñu ngi wër di tas ay daara yu bare Ndeye Saly Diop Dieng moo leen jiite nee na nag ci turu président la koy def waaye ñi ngi tooñ ay gor ñi ngi tooñ ay jullit te tooñ baaxul nit mënoo ko fekk mu confiné wu ci këram yore ay taalibeem di leen jàngal alquran ñii di bay di dunde nga buddi leen na da nga leen di delloo seeni waajur ko la ko jox seeni waajur gisoon nañ leen ñee la ñu taamu ba jox leen seeni doom ñoo leen doy ngir yàlla bàyyee leen waaw tooñ tamit baaxul yooyu bokk na ci yi nga xam ne mën na waral ay balaa yu bare te dara taxul ñu di ko def ginnaaw xeex daara ak lu ñu dunde parce que ñoom it ci loolu la ñuy dund ñoom bis bu xale bu taxaw ci mbedd amatul dootuñu dund parce que yooyu la ñuy jël nag di def ay surfacturation di wax lu dul dëgg rek jàpp nañ fi 20 fukki xale ak juróom ci mbedd mi la ñu leen fekk ñu ngi leen tëj fii di leen jox lekk ak naan budget bi temps la bind 2 millions 3 millions jox état bi mu fay leen fekk ay kàcc nen la duñu leen jox sax lekk gu baax mënuñ ci ñoom dara bu loolu jeexee ñoom dootuñu dund ñoom ak ñuy xeex sida ñoo yem ñoom ak ñuy xeex yeneen feebar yi ngay dégg yëpp benn lañu dund lañu ko def bu loolu noppee jeex dootul amati waaye mbënn mi fi mu nekk am ay nit yoo xam ne seeni kër daa inondé ñu ngi taxawaalu amuñu sax fu ñu jëm yore fa njaboot gu sew nga gis ñooñu baleen fa dem seeti daara bu ne ca àll ba di béy nga buddi leen yóbbu leen loolu xam nga lu ñaaw la am ci xale boo xam ne Dakar gii la jógee ñu yóbbu ko ca daara ja xale ba moo tëj dil ba yëpp ñu ne ko dañ lay yóbboo Dakar mu ne boo ma delloo Dakar tey bu subaa damay ñibbisi waat ci daara ji xale yi koo ci yóbbu ginnaaw suba dañuy ñëwaat daara yu koo ci yóbbu mu indiwaat ko loolu ban pexe la loolu du pexe mu ne ko dañu leen di aar ci feebar bi mu ne ko feebar bi Dakar la ëppee ñun fii ñu nekk amuñu feebar Dakar feebar baa nga fa fees dell nga yóbbu ma Dakar yow da nga ma bëgg a aar ci feebar bi wala da nga ma bëgg a lor wax na dëgg yéen a ne feebar bi set la laaj dëkk ngeen ñu dugal ci centre bi ba léegi kenn balewul centre bi nii ngeen ñu bàyyee nii waaw daanaka ay xale yu ndaw ñoo leen daaneel ci lu ñàkk fayda loolu nag lu ñaaw la waaw te ku yaakaar ne loolu yaa nga koy def muy réussite dund bi dafa gàtt de mën a di lu yàggul la nit ab diir bu néew lay mën ñu jox la benn ndomba tànk nga nekk DG wala ministre wala lu mu mën a doon tax ngay bundu xataal waa daara yooyu di leen néewal doole bési ngi ñëw di nga tëdd ci salal di nga ko rëcc te da nga bëgg koo balu àq te doo ko gis te da nga wéetal sa bàmmeel te àq yàlla du ko jéggale te li ñuy tooñ bare na torop te daara leen ci gën a yab nag nañu leen bàyyi ñu jàngale seen alquran nañu leen bàyyi ñu yar seeni doom nañu leen bàyyi ñu yar seeni donga waajur yi tànn seeni doom di jàng alquran waaye am nañu sañ-sañ boobu gis nañ école tubaab ñoom ñoo tànn dem yóbbu seeni doom ci daara nañu leen respecté choix boobu nag waaye kenn du ko fi jànge ou bien condition yi ngay jàngee daa war a baax léegi condition yi nan la war a mel
da ngay am kër goo xam ne da nga koy karo espace bi day yaatu xale yi du ñu laalante yow loolu da nga ko mën a am ci école français bi nga xam ne seen école yëpp inondé na ay xale yu toog ci biir école ndox mi toog seen biir loolu daara juñ ko gisoon tax nañ daara ji man école yi ma gis ñuy def examen xale yi toog ci biir ndox mi di tëmb maître yi di dox maîtresse yi di dox ci ndox mi loolu bu doon daara ci suba si lañ koy wane bu ngoonee ñu tëj daara jooju ne li wóoru kon loolu li muy tegtale rek mooy alquran daf leen a déranger waaye en tout cas lu ñaaw la yal na nu yàlla musal ci seeni pexe gëm nañ ne nag pexe yi dafa metti rek waaye du am mujj parce que ñun xam nañu tuuti ci histoire u Sénégal nag te Faidherbe bu ak li mu jaar ku ko xam ak système bi benn la nii la ko doon doxale te tey demaan na fi bu doon fukki daara la jàkkaarloo woon ak tey fukki junne ko def faas ñii même chose lay demee waat waaye dinañ ci yàq seen der yàqule ci torere daara di continuer yàlla ñu yàlla suturaal